شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi lii mooy xaaju ñeenteel bi ci tombu as-sabr muy muñ, la patience. ni ñu ko waxe woon ku wax muñ faaw nga wax nattu te yàlla ku mu bëgg rekk lay nattu ba tax na yónnente yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ñoo gën a mettali ay nattu gën koo barile te ñoo gën ci nit ñi. kon kaneen ku mën a doon war nga xam ne jomm la boo seetee ci ñoom rekk lu la yàlla mën a teg di nga ko nangu te muñ ko. ñoom ñépp nag la yàlla teg nattu yoo xam ne neexut a dékku waaye dañ ci jël exemple rekk Seydina Ayub alayhi salaam. boo seetee ay mbiram moom Seydina Ayub alayhi salaam dina la defal ci lu metti loo mën a nekk. yonent bi yàlla la kon bokk na ci ñi gën a jege yàlla, ñi gënal yàlla ci nit ñi yàlla gën a sopp. yàlla taggu ko ci alquraanul karim ca muñam gu rafet ga. inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaab. moom Seydina Ayub alayhi salaam moomu yàlla da ko tegoon nattu yu weesu kàttanu mbindeef, maanaam nattu yoo xam ne naqare naa dékku ci kuy nit. Seydina Ayub alayhi salaam dafa doonoon ku bari alal lool bari njaboot, waaye yàlla ci coobareem ak sañ-sañam yóbbu alal ja ba deseetu dara ba mu nekk ci ndóol gu mette ci diir bu yàgg. teewul Seydina Ayub alayhi salaam di sant yàlla waxtu wu ne, di ko sujjóodal, di wax naan inna allaha yuutil mulka man yasha wa yanzi'ul mulka mimman yasha. yàlla mooy jox nguur ku ko neex, moo koy jële tamit ci loxoy ku ko neex. sun borom subhanahu wa ta'ala yemut ak moom foofu, da ca teg jël njabootam gépp, kenn desu ca, ñépp a faatu. muy lu metti lool, lu dolliku ci ndóol gi mu doon dund. waaye teewul mu dëkke sant waxtu wu ne, di sujjóot di wax naan lahul hamdu mu'tiha wa saalibuha. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma leen joxoon moo leen jëlal. waaye sun borom subhanahu wa ta'ala yemut ak moom foofu, da ca dolli teg ko tawat ju metti te doy waar, tawat joo xam ne dafa waral ñépp di ko daw. waaye muy wéy di muñ tey sant yàlla nam ko doon sante ba mu amee wér. dara soppikuwu ca, saalitut benn yoon, donte amatul dara. wéet na ndax gisatul njaboot, ay ñoñam di ko daw. wax nañu ne
ñaar dong la dese woon ci ay bokkam yoo xam ne ñoo fay xëy si di ko wettali bu ngoonee ñu dem ak soxnaam. mas nañ koo romb benn bés naan kii musiba yu metti yii di ko dal dara yóbbewu ko lu dul bari bàkkaar rekk, waaye moom tontuwu leen lu dul yàlla defal na ma xol buy dëkke sant yàlla ak yaram wu mën a dékk yu nattu te di ko muñ. bokk yi, yàlla day nattub jaamam ciy xéewal léeg-léeg, waaye da koy nattu tamit léeg-léeg ci musiba yum koy teg. sun borom subhanahu wa taala may na sayidna ayub alayhi salaam alal ju bari, may koog njaboot, may koog wér, di ko seetlu. taxul mu yëg boppam moom sayidna ayub alayhi salaam, taxul mu bew, da doon sant yàlla tey dimbale néew ji doole yi. sunu borom jekki bés xañ ko alal ja, xañ ko njaboot ga, xañ ko wér ga, di ko seetlu, waaye teewul muy wéy di sant yàlla nam ko doon sante, tey muñ lépp ndax gëm na ne yàlla bu tegee ab jaamam nattu du caagee ni da koo jéppi wala da koo mere, waaye da koo namma àggale ca daraja yu gën a kawe yawmal qiyaama. nattu bu yàlla teg sayyidina ayub alayhi salaam rekk nag mu muñ ko boole ko di sant, seytaane di gën a mer. mujj seytaane dem jax-jaxal xolub soxna sa mujj découragé lool ci tawatu sayyidina ayub ju yàgg ji. mu daldi ñëw ci moom seetsi ko, daldi wax sayyidina ayub alayhi salaam ne ko, waa sa tawat ji nag moom ba kañ? sayyidina ayub alayhi salaam daldi mer ci laaj bi, daldi ne ko, ñaata at nga dund ak man ci xéewal, maanaam ci lu neex? soxna si ne ko, juróom-ñetti fukki at. sayyidina ayub alayhi salaam waxaat ko ne ko, ñaata at nga dund ak man ci tawat ji ma yàlla teg muy am nattu? soxna si ne ko, juróom-ñaari at. sayyidina ayub alayhi salaam ne ko, am naa kersa nag ci sama boroom di ko teggiloo nattu bii mu ma teg te defaguma ci diir bu toll ne bi ma nekkee ci xéewal. maanaam am naa kersa yëkkati samay loxo te ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu teggil ma nattu bi te amaguma ci sax lu toll ne diir bi ma nekkee ci xéewal. noonu la nekke noonu di ko muñ ba yàlla teggil ko lépp, delloo ko lim ko xañoon lépp, mayat ko alal, mayat ko njaboot, mayat ko wér, dal di koy sant, tagg ko nag ci alquraanul karim. mooy aaya boobu ñu waxoon, inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaab. xam naa daañu jël siwaat ci tomb bi. yow mi doon déglu waxtaan wi, bul fàttee julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.